waaw ndeysaan waaw maa ngi tolloon ci maam Khalifa waaw dondu gim dondu yonentu bi dondu gim dondi Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu waaw gaa yi taxatu leen te dañuy wax ne ko te dañuy wax ne ko dondu da nga koy doon ci xam-xam da nga koy doon ci lépp dëgg la ba bu jamono jaaxlee ci wàllu xam-xam borom xam-xam yi ku ci nekk wax yow boo waxee rek yow mi dondu Seydi Ahmad Tidiane wala yow mi dondu Rasulullah xam-xam tëj parce que xam nañ ne yow mi wax yow yaa wax dëgg dëgg la maam Khalifa nag loolu feeñ na ci mboole mbindam boo demee ci fiq maam Khalifa werante nañ ci xam-xam borom xam-xam ku ci nekk bind bi maam Khalifa bindee la gaay yi lem seen këyit yi tuur seen daxa yi damu seen xalimba yi ne nañ ànd borom Kawlax la ilaha illallah boo demee ci naxu maam Khalifa Niass li gën a jafe waxuma la sax jàngale naxu mooy ci biir jàngale gi muy jàngale Seydi Ahmad Tidiane yi wala jàngale gi muy jàngale rasulullah ci la lay jàngalaale naxu dina ñëw ci waxtaan bi boo demee ci biir jàngale gi muy jàngale rasul wala ci biir jàngale gi Seydi Ahmad Tidiane yi ci la lay jàngalaale xam-xamu luxa yoo xam ne ci xam-xamu aarut ba nga xam mboole xuur yi nga xam ne ñoo composé aarut waaw waaw ci lay jàngale xaale usul ci lay jàngale xaale mantiq ci lay jàngale xaale miraas ci lay jàngale xaale ilmu nujum ci lay jàngale xaale xam-xami xisaab yëpp ba muy jàngale rasulullah ak bi muy jàngale Seydi Ahmad Tidiane Chérif ba mu leen tagg ci biir la def xam-xam yi ci xam-xam bi ñu njëkkee nag mooy xam-xam bi ñu njëkk a jàng mooy xam-xamu fiq xam-xamu fiq xam nga borom xam-xam yi boo demee ci ñi tënku ci mazhabu Malik waaw ñoom dañoo wax ne asaka buñ koy génn ñaar fukki xeet lañ koy génne ci asakaay mbay laa wax waaw borom misbaaxu saalik way ko waaw ne yajmau wa 20 sinfan fa'dudi waaw tab'ul qataani misla sinfin waahidi basilatun julbaanun fuulun adasun wa himmasun wa luubiya wa tarmusu lil qamxi wa sulti sha'iiru yujma in kaana kullu qabla xasdin yudra wa sittatun asnaafuha munfarida nisaabu kulli waahidin ala xidda duxnun wa urzun surratun kadal alad tamrun sabibun qarsuhu iza yabis wa du duyuti arbaun fa simsimu zaytunu xabbul fulli sumal xirtimu boo ko compté ñaar fukki xeet la yoo xam ne borom xam-xam yi nee nañ yii ngay génne asaka ci asakaay mbay mais gisoo si gerte waaw gerte ñu foofu de waaw gisoo ci gerte te borom xam-xam yi dañ ne asakaay mbay li nga war a génne asaka ci mbay mooy lépp loo xam ne dañ koy mën a dundee man koo denc ren ba déwén te gerte dañ koy dundee mën nañ koy denc ren ba déwén waaw borom xam-xam yi nag bind ne yii la asaka war mais gerte asaka warul ci am na ñu ne gerte dafa yéex a génn moo tax binduñ ne asaka war na ci gerte d'accord boobu gerte xewagul waaw Ahmed Sukayri ju nag mu bind benn téere tuddee ko ifaadat ahlil harsi bi mu ko tuddee ifaadat ahlil harsi mooy téere boo xam ne day jariñ ñi nekk ci mbay waaw werente wa jóg ne asaka war na ci gerte ñi ne warut mu bind ci téere ba lu mat 24 pages laa wax ci téere ba di leeral ci asakaay mbay ba xam gerte war nañu génnee asaka wala warul ñu génnee asaka lu mat 24 pages mu bind fa indi fi waxi ay borom xam-xam ñu ëpp ci borom xam-xam yi ne dàq ne asaka warut ca maam Khalifa nag bi mu déggee loolu gis téere bi nga xam ne moom la Ahmed Sukayri ju bindoon moo xam téere la wala ay leetar yu mu bindoon
léegi bi ko maam Khalifa gisee bind leetar Ahmad Sukayri ji ne ko ah gerte de gis naa foo bind ne dàq nañ ne asaka warut ci mais nag man dama jàpp ne gerte asaka war na ci ngeen xool Ahmad Sukayri ji fi mu toll ci xam-xam ak wilaya waaw nekk sëtu Seydi Ahmad Tidiane Chérif direct Ahmad Sukayri ji bi ko maam Khalifa bindee leetar ne ko man damaa jàpp ne gerte asaka war na ci parce que ñu génne war a génne asaka ci asakaay mbay ñaar ci la tënku mooy luñ mën a dundee ren ba déwén te man koo denc luñ mën a dundee te man koo denc mooy loo xam ne mën nga koo dundee mooy buñ ootee ne kaay leen ñu añ wala kaay leen ñu reer wala ñu ndekki da nga ko gis ca bool ba dëgg la te mën nañ koo denc ren ba déwén gerte ci la bokk waaw kon gerte dañ koy nal diw itim mën nga ko yéegal ci borom diw ya waaw te itim dañ koy toggee leneen lu dul di ko defee diw kon mën nga koy yéegal ci ñu war a dundee dëgg la te war nañ ko mën nañ koo denc ren ba déwén maam Khalifa bi mu ko bindee leetar nag Ahmad Sukayri jo xam ngeen nu mu def waaw lam bindoon 24 pages yam bindoon ci ifaadat ëllëg xaar sa yëpp da koo rectifié waaw ngir waxi maam Khalifa bind ay abyaat jox ko maam Khalifa ne yow laa ànd ak am na ñu wax leneen mais seen wax yow laa gën a doyloo ci ñoom. est-ce que ndeysaan xam nga bind yi mooy lan. waaw mu ne ko wal xukmu fii gerte la da suudaani wa hiya al kawkaw al ma'ruf fi awtaani حكم المزكى من ذوات الثيت وزكاته منها لدى الأعيان قد كنت قبل اليوم كنت بغيره بإفادة أهل العرض والبرهان واليوم أرجع للصواب فضيته فيها الزكاة وذاك عن إيقاني دمنا بتي di wax ne lam waxoon bu njëkk dellu na ci gannaaw ne maa fi rujuuci li nahjil xaq min qata inna al qata li muayyidil butulaani mu ne wa bi misli hadha al qawli ñu ne ko daaw lan moo tax nga aniyeer delluwaat gannaaw ca la nga waxoon ne asaka warut ci gerte mu ne wa bi misli hadha al qawli qaala muhibbuna Inyaas ma qawmin min al bidaani la ilaha illallah tey Khalifa ñu ne ko kooku xamuñ ko mu ne akrim bihi min kawlaxiyin aalimin mutabaxirin fi l ilmi fi sudaani kooku mooy maam Khalifa ñu ne ko xamaguñ ko mu ne neamal xalifatu neamal xalifatu al xalifa neamal xalifatu fi tariqati cheikhina anna wa an man qab fi l ayaan ñu ne ko kooku xamaguñ ko mooy xalifa ab kan mu ne mooy xalifa ci tariqa Seydi Ahmad Tidiane la wax te Ahmad Sukayri ji surtout Seydi Ahmad Tidiane la wax mu ne ñun laa wax ak ñu ñu njëkkoon ñëpp maam Khalifa mooy xalifa ci Seydi Ahmad Tidiane yi allahu akbar Sukayri joo wax lii waaw Sukayri ji moo wax lii xalifa nag mooy koo xam ne ndeysaan ka nga uutu woon la nga ko uutoo woon yaa nga ca bokkut ak xalfun boo waxee xalfun mooy kuutaay lu bon boo kasraa nekk mooy kuutaay lu baax boo waxee xalfun mooy fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaat xalfun adaau salaat wax nga dëgg loolu kuutaay lu bon la mais boo waxee xalifa nag mooy ki nga uutu lam nekkoon ca nga nekk bu diina buñ werantee ci diine boo waxee nag kenn dootu werante dégg nga ñu ne ko xamaguñ ko kooku nu mel mu ne qad faaqa fi ilmi sharihati wal haqiqati xayrahu dégg nga de waaw Ahmad Sukayri ju mooy wax mu ne kii may wax nag nga xam ne waxam moom laa ànd ak ne asaka war na ci gerte bu dee lu ñuy nal diw la nga xaar ba nal ko diw ba pare génne asaka ci diw ga bu dee da nga koy jaay nga génne asaka ca xaalis ba gannaaw boo ko jaayee te boo koy génne asaka li ñuy wax fukk yu nekk nga génne benn déedéet boo boobaa da ngay génne boo koy génne asaka bul génne asakaay xaalis comme 1000 francs bu ne juróomi dërëm da ngay génne
1000 francs bu ne fukki dërëm parce que asakaay mbay la fukkil ngay génne gis ngeen sew boobu de. dëgg la loolu sew dëgg la sëñ bi. waaw xam nga bu fekkee da ngay génne asaka. waaw. bu dee asakaay mbay la ngay génne asaka dañ lay wax ne la juróom-ñeent yoo jël compte moo xam saako ngay nattee wala ay paan ngay nattee mais juróom-ñeent yaa ko moom fukkeel ba nga koy génne asaka. waaw loolu lañ ci xamoon. loolu lañ ci xamoon bu dee da nga ko nal diw. juróom-ñeenti guttu yoo jël yaa ko moom fukkeelu guttu ba yaa koy génne asaka bu dee gerte la mais bu dee da ngaa jël gerte ga nag jaay ko. waaw. boo ko jaayee téye xaalis ba te génnee góos asaka te man ni nisaab mooy mën na juróom-benn bërigo mooy 600 kilos. waaw. gerte gi mën na loolu nga jël gerte gi war saa génne asaka génnee góos asaka nga jaay gerte ga war a génne asaka ca xaalis ba. waaw. kon bul génne asaka naan damay génne asakaay xaalis 1000 francs bu ne juróomi dërëm wala 5000 bu ne 125 xam nga booy génne asakaay xaalis 5000 bu ne 125 ngay génne bu dee 500000 la. nga génne 12500 1 million bu nekk nga génne 25000 2 millions bu nekk nga génne 50000 francs asakaay xaalis bu dee moom la noonu la. waaw. mais bu dee nag xaalis bi ci mbay la jógee nga jaay gerte gi. boo jaayee gerte gi téye xaalis bi buy génne asaka da ngay def 1000 francs yu ne nga génne ñaar fukk wala 500 francs yu ne nga génne fukki dërëm parce que asakaay mbay la. waaw man day delluwaat ci fukkeel bu ne nga génne benn ba. téye juróom-ñeent nga génne benn. nga génne benn fa lay delluwaat. maam Khalifa nag leeralal ko ni mu ne maam Khalifa laay ànd ak kii may wax nag xadd faaqa fi ilmi shariati wal xaqiqati xayrahu la wax xadd faaqa kii may wax kawe na. mu jëfandikoo xarfu taqiq. dégg nga de. dégg nga xarfu taqiq. maam Khalifa Ahmad Sukari mooy wax ne kii may wax nag xat sa dëgg. faaqa kawe na fi ilmi shariati nag xam-xamu sariha da ko ndar képp. ñu ne waaw sariha rek mu ne wal xaqiqati ak xaqiqa parce que bul fàtte suñu maam ja waxoon na ne maam Khalifa baxru shariati la maam Cheikh Omar. waaw. baxru shariati bal baxrul xaqiqati bal baxrul fununi jamian duna faj-faji. waaw. duna faj-faj. xam nga duna faj-faj baata mooy lan. déedéet loolu moo koy doog a dégg. faj-faj mooy naxoo mbaay. faj-faj xam nga baxru shariati. mooy baxrul xaqiqati sax la. dafa wax ne baxru shariati ñu ne ko waaw kii xanaa sariha rek la mu ne bal déedéet sax bal baxrul xaqiqati. géej ak xaqiqa ñu ne ko waaw sariha ak xaqiqa rek la am. mu ne déedéet bal baxrul funuuni jamian nag fànn yëpp maam Khalifa xam na ko duuna faj-faaji te maam Khalifa nekkul naxoo mbaay mooy naaral gàddu gu amul naar mooy kaay leen xam-xam baa ngi ne ñu ñëw fekkuñ fa xam-xam kaay leen wilaaya gaa ngi ne ñëw fekkuñ fa wilaaya kaay leen yonentu baa ngi ne ñëw gisuñu yonentu bi maam Cheikh Omar ne maam Khalifa du def loolu mooy faj-faaj mooy naxoo mbaay Ahmad Sukayru ñu ne xoola Ahmad Sukayru ñu ne ku dut maam Khalifa moo la kawe ci xam-xamu sharia moo la kawe ci xam-xamu xaqiqa xayrahu la wax parce que waraauha taxkumu fi irabiha misle ismi ilahin yustasna xam nga jàng nañ ko ci mulaatul ixraab xam nga xadd faaqa dafa nëbb huwa xayra ngay jàng bu doon ne da ngaa wax xadd faaqa nëbbuloo ko huwa xayru ngay rafa waaw dégg nga de moo tax xadd faaqa fi ilmi shariati wal xaqiqati xayrahu waraauha raau xayri taxkumu dana xatte fi arabiya boo koy leen arab misle ismi ila kem ismu ila xene yustasna jamono jooy sette moo tax Ahmad Sukayri ñu nee na qad faaqa fi ilmi shariati wal xaqiqati xayrahu kudut moom maam Khalifa moo la kawe ci sariha moo la kawe ci xaqiqa Ahmad Sukayri ñu ne bil xaqi kawe goo xam ne da koo teg ci dëgg bil xaqi lii may wax dëgg la lal buxtaan nekkul ay nar parce que maam Khalifa da koo bind da koo wax da koo jëfee moo tax maam Khalifa moo raw xam borom xam-xam yëpp ci fiq la ilaha illallah loolu leer na waaw am na xam nga waxal naa la fii ci fiq fi mu daanee gaa yi bañ waxee ne asaka waru ci gerte mu bind Ahmad Sukayri ju ànd ak moom ba borom xam-xam yi waxoon ne asaka warut ci gerte ñu génnee ko ñëpp àndan nañ ak Ahmad Sukayri ju ci ànd gi mu ànd ak maam Khalifa ndeysaan
ginnaaw boo jógee ci xam-xamu fiq mënoon nañ caa xuus ba ci kanam mais dañ njëkkalanteeg taa bi